xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Waly Diouf Bodian di directeur général bu port autonome bu Dakar ginnaaw bañ takkalee kii di Ismaïla Madior Fall akub bracelet électronique démb ci liñ ko daan déglu ci haute cour de justice kookee di Waly Diouf Bodian yëkkati na ay kàddu daal di ciy àddu. si li ni mel kii di Waly Diouf Bodian ne lu muy daal di sàkku ci yoonu réewu Sénégal moom mooy ñu daal di amal ay enquêtes yu xóot a xóot yuñ daal di gën a gas jëmale ko ci réduction des comptes ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkee ne li ni mel amal nañ ko comme niñ ko war a amalee ne duñ daal di yem rek ci ay gestion marché public yi nga xam ne niñ ko joxee woon baaxul wala corruption moom moo fa amoon comme nu ko Ismaïla Madior Fall amalee waaye ne dinañ daal di gis que ne buñ jéggee loolu am na lu gënoon a ñàng gënoon a lëndëm li nga xam ne Ismaïla Madior Fall ak Antoine Félix Diome amaloon nañ ko ci réewu Sénégal ndax ne ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te ñu daan boom askan wi ne buñ xoolee ba ci biir daal di amal enquête yu ñu war a amal ne Ismaïla Madior Fall ak Antoine Félix Diome seeni loxo dañ cee laale waaye tamit seeni loxo dañ cee daal di taqe ne li ni mel moom moo sabab muy sàkku ci yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di gën a xóotal réduction des comptes bu ko defee ñu daal di xam ñi nga xam dañ leen doon jàpp ci réewu Sénégal ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te ñooñee waxuñu woon defuñu woon doonuñu woon lenn lu dul ay détenus politique ne buñ ko gasee ba ci biir a biir ne buñ xoolee dinañ ci daal di gis loxoy Antoine Félix Diome di ancien ministre de l'intérieur ci réewu Sénégal waaye tamit ne dinañ fa daal di gis loxoy kii di Ismaïla Madior Fall mu nekkoon ancien ministre de justice ci régime président Macky Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.